allo. Sama waay noo def waa lépp jàmm naka waa dëkk ba jàmm na foofu waaw alhamdulilah alhamdulilah waaw ñu nañ tey nag moom xam nga premier mai la waaye ñu ngi si liggéey bi xam nga ñun moom amuñu fête premier mai moom daanaka ñun moom si cabinet lañ koy passé waaw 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 naka foofu naka mbokk yi mbaa ñëpp a ngi si jàmm waaw tey rek diggante nañ tey moom kilifa gi ma yàggal si téléphone bi sax xaw nañ yàgg waaw kilifa gi waaw si waxtaan nañ lu yàgg waaw lu yàgg sax waaw jàmm rek waaw liggéey bi waaw ñu ngi si waaw réew mi de alhamdulilah fi mu ne day Sénégal moom dal am na fi jàmm am na te day continuer incha allah rabbi waaw am nañ si yaakaar waaw li ñu gisagul nii daal bu continuer nit mën naa rafet njort de waaw xam nga yi fi moom secret amul si liggéey la rek bu nit ñi liggéey te kenn triché wul rek waaw jàmm rek loolu fi manqué woon quoi tricherie bi dafa bëri woon quoi tàppale ak yooyu mais jeex na fi ne moom jubal rek bu ñëpp tegoo si yoon rek réew moom jafu la yor waaw ku ne da ngay nekk sa kiw bopp rek waaw mag moom dul ku ñuy jubante mag moom moo war jubanti boppam waaw jàmm rek incha allah waaw faj mi day ñu ngi si xam nga affaire yi moom yombul quoi xam nga liggéey faj si gën a jafe ni ko nit ñi yaakaar noonu la yombi daal yombul noonu mais nag tubaarkal projet yi de moom ñu ngi si rek xam nga affaire yi moom li may wax toujours rek xam nga garab yi moom lépp a ngi si gisuma benn feebar boo xamante ni tën waaw lu yàlla bind rek dina saafara nit ñi sul àggale rek waaw lu bëree daal solution mën na si am waaw non xam nga feebar bon bi moom damay wax nit ñi rek nii man gëm naa ne am na solution li la koy won mooy bari na ay revue yu ñu lire yoo xamante ni ak ay recherche si les espèces végétales si gàncax gi ñu gis ni am na yoo xam ne dafay stoppé dafay arrêté dox gu doomu jàngoro bi dox bari na si tey boo jëlee waaw l'échinaceae muy benn fleur lu doy waar la am na si yeneen donc boo jëlee tey jii lu mel ni la racine des légumineuses tel que haricot dafa am lu ñuy wax le MFR ku nekk xam na ni les recherches wane ne dafay freiner progression doomu jàngoro bi si yaram doomu aadama am na yeneen tey boo jëlee poire dafa am ñaari acide ñuy wax acide caféique ak acide chlorogénique benn bi dafay efficace contre le virus beneen dafay bloquer progression li ñuy wax les maladies opportunistes yi koy accompagner xam nga feer moom waxoon naa ne bu nee naa leen feer bon moom du rey mais maladie opportuniste yi muy àndal ñu leen di jafe-jafe waaye yooyu nag boo ko freiné rek yooyu jafe-jafe nit ki mën a dund ak moom lu yàgg waaw loolu la tel que la pneumopathie lay jaare yooyu muy àndal la mun di ànd ak tuberculose ak yoon noonu yooyu mu leen di jafe-jafe donc yooyu boo ko mënee stoppé rek renforcer système immunitaire nit ki je pense que le tour est joué quoi waaw loolu xam nga dafa am benn processus bu ñuy wax le stress oxydatif nag boo ko déggee c'est des molécules d'oxygène nuisibles ñu tuddee les radicaux libres mais ku ne xam ne radicaux libres li koy neutraliser mooy des antioxydants te boo xoolee la plupart des plantes antioxydants yi surtout les plantes yi nga xam ne dañu am une couleur de fleurs seen tóortóor dafay mboq waaw mboq boobu nag dafa nekk ay antioxydants lañ yooyu nag souvent nooy freiner progression virus bi mu ci wax tey lu mel ni tey garabu mbante muy la séance dentaire boo jël lu mel ni aussi nduur moom mu ngi noonu aussi moom aussi même chose seen tóortóor gis nga ni ñu jiyante ñaari plante yooyu moo tax dañu gaaw aussi des infections virales telles que l'hépatite et cetera donc voilà telles que l'herpès génital yu mel noonu donc affaire yi daal gëstu rek d'ailleurs maa ngi waa sama waa jële si non c'est que temps yi dafa nekk si benn usine nag dafa nekk si benn société sax laay wax société
waaw dinañ ko si laboratoire beeg yooyu mais xam naa ne moom bu ñu yàlla dimbali bañ am jot ma ak moom bëgg ñu fas yéene nañ daal ubbi benn kii de recherche daal centre de recherche boo xamante ne dañuy gën a étudier les vertus des plantes comme yàlla may na ko moom it xam nga laborantin la min na tuuti biologie bi te mënu si am na lu ma si xam tuuti donc bu ñu dajee ñun ñaar rek yaakaar naa ni bu ñu boolee suñu doole mën nañu ubbi centre boo xamante ni daal lu bëri mën na feeñ waaw ñaanal ñu rek ñaanal ñu rek ñaanal ñu rek non incha allah rabbi maladie yi te moom ñu ngi am saafara ñu ngi am saafara waaw non hépatite gars yi wax rek mais hépatite day wér ah si day wér day wér day wér man am na ñoo xam ne ñëw fi amoon nañu ay doñ seen foie si res bi mais au bout de 2 mois dama leen dimbali ba loolu disparaître waaw dafa loolu ñu wax les nodules de régénération xam nga hépatite noonu lay évoluer su demee ba quelque temps ay nodules su ko defee nag fibrose commencé di am fibrose mooy ay cellules yu modifié wu sur le reste dafay modifié wu mais luy lakk wax fibrose boo associé fibrose boobu nag ak nodule de régénération mooy bu yàggee li ñuy wax cirrhose xam nga cirrhose moom c'est une étape de non retour bu fa xasee àgg moom mënatoo defaraat cellules yi mënoo ko réparer mais li nga mën rek mooy freiner feebar ba du àgg si les cellules saines parce que loolu mu ngi si liggéey mais bu dee nodule de régénération moom boo teelee jox nit garab day disparaître quoi moom faj nañ si bëri si kàttanu yàlla waaye hépatite nag li may conseil nit ñi rek suñ si fajate ba mu négatif soo mënee vacciné wu nga vacciné wu puisque yaram bi mën na fabriquer ay anticorps mais dafa am temps bu muy jël temps boobu nag boo si négatif en contact ak virus mën na dara soo demee ba am anticorps nag la dal mais temps boobu comme xamuñ ban temps lay durer li gën mooy su demee bañ def test ñu négatif nag defal un vaccin wàññiwul dara quoi voilà moo tax ñaari médecine ni may wax il faut que ñuy ànd di liggéey ensemble waaw xam naa dama lay bàyyi maa ngi nii tey di waaj a commencé nii liggéey bi nit ñaa ngi xaar waaw mais nga dolli ñaan rek te ñaanal réew mi aussi am nañu yaakaar lool waaw non saafara dina am de non plante yi moom li ma wax rek naa leen li ma yàlla xam loo si garab 1/20 la 1/10 bi waa Sénégal yi waxu mënuñ ko waaw gëstu bi dafa yaatu wóor na yàlla dafa yaatu waaw li ñu xam bari na de mais incha allah ndànk rek bëgg nañ daal bu soobee yàlla ku ne fa nga toog day fa ngay toog di am saafara la faj incha allah rek dañ ko yombal bu soobee yàlla incha allah waaw jërëjëf ñu ngi nuyu ñëpp waaye te nga ñaanal réew mi nag yow moom yàlla borom mbir nga de borom baax nga de ñaanal ñu te ñaanal réew mi jërëjëf yàlla na yàlla dolli wér dolli dal loolu